waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf sëñ bi yéen yàlla nangu ñaan yëpp te boole ñu ko. waaw xadis boo wax ne idan tasafa Sha'ban fala tasumu boo ko boolee xadis buy di xadis saxix bu ne ci Buxaari wax ne laa taqaddamu ramadana bi sawmi yawmin wala yawmin illa rajulun kaana yasumu sawman fal yasumhu ak xadis yi wane ne kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam yasumu Sha'bana kullahu yasumu Sha'bana illa qalila xadis bu mujj bii nga xam ne xadis bu muslim la dafay xaw a dàq woon nag xadis boobu ndax bële moom daa wane ne weeru koor bu leen ko jiitoo ak ñaari fan wala benn fan lu dul ku ko daan def ku daan war naka jëkk comme tey ku daa wor altine bu jot wala alxames si jot mu woor ko ngir da ko daan woor wala xadis bi wane ne yéen saa sam dafa daan woor Saxbaan léeg-léeg léppam léeg-léeg mu woor Saxbaan wàññi ca tuuti day dàq wante xadis bi wane ne Saxbaan bu xaajee bu leen wooraat waaw ñu ne xadis bi wax na Saxbaan bu xaajee bu leen wooraat am na ñoo xam ne wàññi ko tax daxif ku mel ne Yaxya ibn Ma'in am ñu ko jàpp xadis daxif la taqumu lil xujja wala bu laa yaqumu lil xujja mun doon dalil Imaam Qurtubi nag wane ne mën nañ leen a boole gi mooy daal kiñ ko tere mooy ko xam ne amutoon xaada ji waaw kiñ ko diggal mooy ki xam ne amoon na xaaday woor gi maam bu mu daggaa daal ngir loolu waaye damay jàpp ne rek noonu ñu ko waxee mooy gën di raaje mooy ne daal manu na waaye liñ bañ nag mooy nit ki di ko def ngir koor gi li wax di wax gàttadu ngir koor gi nga dangay woor baraxlu wi ngir woo weer la wu màgg wu wor ma wu bu bari ay ngëneel nga di ci woor ngir loolu waaw waaye bañ ko defee noo xam daal day mujj mel ne farata la ju bokk ci weeru koor ba faaw rek balaa sa weeru koor ba faaw nga def li comme ni julli mel nga xam ne da nga koy jiital ñaar rakk ci yenn julli yi wala ñeent boo noppee teg ko ca nga jàpp ne koor gi mbirum noonu da ngaa war ngir baraxlu képp wala mu doon saxaada rek rek weer wu ne nga di ci woor wala yu mel noonu daal waaw xëy na daal loolu mooy lu ci gën a gàtt ci li ñu mën a dégg loolu waaye ci mësab Maalik bi moom li ñu jàpp mooy Saxbaan bi daga nga manqué lépp sax war ko fa waxuma daal woor xaaj mujj bi xëy na ñu mën a jàpp ne xadis bi isanta Saxbaan mooy nit ki di ko xaar mais kooru cooba day xaar daal ba baraxlu nu mu tudd rek mu tàmbali ndax bu ko nit ñi doon def dana mujj mel ne ndoorteel Ramadan day réer xëy na mu jublu comme loolu wala taala ahmad bi sawaab